5M TV Sénégal. Bismillah dal leen ak jàmm ci jotaayu xibaar bi mbokki 5M TV Sénégal asalaamualeykum ñu ànd ak yéen saa su nekk ngir di leen dëgtal lépp lu di xibaar yu tukkee ci biir réew mi dañu koy dooreek Ndeye Khady Ndiaye daal dinay génn ngir addu wax ci situation moom digganteem ak Adji Sarr ba ci Ousmane Sonko coow li nga xam ne rek fukki nit ak ñeent jot nañ ca ñàkk seen bakkan at ak ay weer ñuy xaar ñu atte ko te boobaak léegi furaas daal di xëddeen Ndeye Khady Ndiaye nag nee na mu ngi xaar ñu daal di atte coow li nga xam ne rek moom moo ko tënk diggam ak sénégalais yi diggam ak Adji Sarr waaye itam diggam ak Ousmane Sonko ngir ñëpp mën a xam fan la dëgg gi féete mu daal di cay teg ne bis bu ñu demee ba àtte yëf yi ci yoon ñu mën a xam fu dëgg gi féete bu boobaa gàcce dina am ci ay nit yu baree bari yi mu daal di xamle rek ne fa mu tegoon tànkam démb ak tey du fa jóg alalu àdduna du ko jaral benn yoon muy wax loo xam ne diggam ak yàllaam la mu dem bay nettali situation bi nga xam ne nekkoon na ci bi coow li jubee ñu dem ba bëgg ko tàqaleeg doomam boo xam ne mu ngi ci jafe-jafe yu méttee métti ndax doom ja ba mu juddoo matul dañu ko mujjee yóbbu ca hôpital Fann ngir mu mottali ko foofu nee na nag ñàkk koo daal bëgg koo wax looloo xam ne bëgg koo wax moo taxoon rek ñu bëggoon ko teg ci boobu lépp situation waaye fukki million ak juróom yoo xam ne doon nañ ko jox ca section de recherche yooyu yëpp Ndeye Khady Ndiaye daal dina ci dellu si waat ci Adji Sarr la ñuy desandi moom mi nga xam ne lu ji njaak mooy njaak moom mi jiñ viol Ousmane Sonko ba fukki nit ak ñeent jot ca ñàkk seen bakkan moom Adji Sarr nag ginnaaw bu mu jotee ak Gabriel Kane ba jóge fa mu nekkoon ma nga ca Saly loolu ñuy dëggal la lu koy firndeel moom moo di Adji Sarr nag jamono ji kenn gisu ko kenn dégg ko lu ay sinap ak li nga xam ne rek moom moo di ay sàcc WhatsApp ci lañ koy gis lu ñeel procès am digganteem ak Ousmane Sonko ginnaaw bu ñu ko fi waxee woon fukki fan ak ñett ci weeru octobre gi ñu weesu te mujjul antu bu ñu sukkandikoo rek ci xibaar yoo xam ne ñu ngi koy ruumandaat mën nañoo jàpp ne atte ba dañ ko amal ci weeru novembre gi ñu nekk gi ñu dëgmal mu di coow loo xam ne moom la ñëpp xaar ngir ñu mën a xam Adji Sarr li muy jiñ Ousmane Sonko dëgg la am déet ndax Ousmane Sonko lu jëm ci wàllum complot politique moom moo ko dugal ci jile jëye mbirum Kabirou Mbodj mi fi jiite woon Wari doon koo xam ne ràññee nañu ko lool Sénégal moom nag jamono ji saa bu ñu xëyee di dégg ay tuuma ñuy teg ci am ndoddam mu di coowal viol homme d'affaires franco-sénégalais bi nag daal dinay accordel ab entretien Jeune Afrique la mu jot a xamle ci coowal ñeenti jigéen ñi mu ne daf ko violé ca France yooyu yëpp dara amu ci daal dina koy nié ba mu set ne yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne rek ay coup monté la ngir ay nit yoo xam ne dañ ko bëgg a daaneel ndax bu ñu xoolee dañoo xam ne ab homme d'affaires la boo xam ne rek yor na xaalis ñu bëgg a jaar ci kawam daal di koy jiiñ coowal viol Kabirou Mbodj yemul foofu ba ci coowal viol li nga xam ne jiñoon nañu ko fii Sénégal ci ab jarbaatam bu jigéen nee na nag loolu yëpp dara mu ci ba ci journaliste bi nga xam ne moo ko waxoon sax nga jotoon naka daal di yóbbu ci yoon bu ñu sukkandikoo ci entretien bi nga xam ne Kabirou Mbodj daal dina koy jagleel Jeune Afrique lépp loo xam ne rek mu di coowal viol lu ñu teg ci kawam daal dina koy dàq moom am d'affaires franco-sénégalais bi ci wàllum politique Serigne Mbaye Thiam daal dinay réagir ci lu jëm ci wàllum 3e mandat moom mi nga xam ne moom la ñu dénk wàllum eau assainissement ci nguuru ko président Macky Sall la mu jot a xamle moom mi nga xam ne bokkoon na ci ñi doon xeex ci jamonoy Abdoulaye Wade lu jëm ci 3e mandat ginnaaw bu mu seqee entretien ñeent ci ay taskatu xibaar la ñu ko laaj ndax dafay woy di combattre lu jëm ci wàllum 3e mandat am déet moom Serigne Mbaye Thiam nag la mu jot a xamle moom moo di combat bi benn la waaye mënul prononcé wu ci 3e mandat bu président Macky Sall ndax dafa bokk ci ab gouvernement ba noppi ñu daal di ko fay jox ndombal tànk kon tey bu demee bay prononcé wu ci yenn yi rek il faut mu daal di concerté wu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay njiitam ba tax na jamono ji rek comme les président Macky Sall wax di njiitam newul oui newul non moom Serigne Mbaye Thiam nag mën nañoo jàpp ne xeex ba ma doon xeex ci jamonoy Abdoulaye Wade ci non au 3e mandat jamono ji mu ngi ci noppi na ci pataral ndax dafa bokk ci nguurug président Macky Sall ñu àddu wax ci leneen mu di joowal passeport diplomatique li ñuy lam-lamee ba ñu jotoon ci teg loxo ay nit ca président
résidence ak ay takk der yoo xam ne jotoon nañ leen caa teg loxo bu ñu sukkandiko ci xibaar bu yees boo xam ne dal nañ koy biiral tey ca tribunal bu Ndakaaru la ñu leen doon àtte li nga xam ne rek moom moo di coow la xëy na ñu ca tudd mu di Limamoulaye Seck ak adjudant chef Mamadou Lamine Ba moom mi nga xam ne rek moom moo doon jël kayit ya di ko sërëxal ci papier ya mu yoroon ngir daal di koy transféré bu ñu sukkandikoo ci bileeb xibaar daal di nañ nangu yooyu lay tuuma waaye Badara Samb itam tudd nañ ko ci bu ñu sukkandikoo ci Libération nag. keneen ku ñu doon xaar aw turam ngir ñu mën a xam lan lañ ko ci tuddee ndax taq na ci am déet mu di Mahmoud Saleh mi jigee woon lool président Macky Sall moom nag ab avocat dal dinay àddu wax ci lu ni mel ndax Mahmoud Saleh mënul dem ca tribunal bu Ndakaaru te ñu ko fa doon xaar ni ki tey li ko waxal nag moom moo di nee na ab article boo xam ne rek moom moo daal di protéger ki nga xam ne moom moo di Mahmoud Saleh ba dal di koy mën a seetal ci yu bëree bëri wala mu mën a tënk yoon ba du mën a am accès ci moom ba tax rek du mën a dem uyu ji ca tribunal bu Ndakaaru ñu àddu wax ci leneen mu di inauguration bu imprimerie Youssou Ndour bi ñu doon waajal te doon ko communiqué ci lu yàgg ba léegi rek doomam jile di Birane Ndour génnoon sax jot ca àddu wax ci lu ni mel ba dal di xayma xaalis boo xam ne ci ay milliards la toll te ñu war kaa def ci boobu def imprimerie aw turam nag Impact Safa Group du moins te ñu amal ko ca Diamniadio inauguré nañu ko ne ki tey mbooloo daal di fay teew famille Ndourène ñoom ñëpp ñu daal di taxaw soutenir ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour te mu jëloon lépp rek daal di koy teg ci loxo doomam ji lee di Birane Ndour. ñaari xale yi ñu doon wax ne kenn ka dafa doon dóor morom ma ndax bëggoon ko daal di violer mu di ab jeune couple boo xam ne rek kenn ka fukki at ak juróom-benn la am kenn ka fukki at ak juróom-ñaar ci nañu ko xayma ci famille yi nga xam ne jot nañoo génn mu di ab vidéo boo xam ne bu viral la nit ñi partagé ko ñu gis ne rek coow jot na caa dal di juddu ba yoon dal di cay defab liggéeyam ndax bu ñu xoolee cybercriminalité ñoom ñoo dal di auto saisiru ba dal di teg loxo Madiodio mi nga xam ne moom moo di xale bu góor bi doon dóor ab copinam ak ki nga xam ne moom moo di ki filmé vidéo bi di ab xale bu jigéen bu doon liggéey en face ci kër gi nga xam ne fii la mbir mi xewee bu ñu sukkandikoo ci bileb xibaar ndax ñaari famille yooyu yëpp wax nañ mu di papaay xale bu góor bi ak yaay xale bu jigéen bi ñoom ñëpp wax nañ coow li ak li ko waral mu di dañoo nekkoon ab couple di génn xale bu jigéen bi yoroon benn iPhone yaay xale bu jigéen bi mooy nettali ci noonu la jaayee iPhone bi dal di ci ay jëndal yaayam ab téléphone ñeenti junni des ca mu dal di koy yóbbu marché ngir jënd ci ay yére ouverture ci la ko xale bu góor bi doon fiiree nag ci ab message mu gis ci téléphone xale bu jigéen bi doon ca jàppante ak moom di ko dóor ca la ñu yégee ca kaw boobu lépp terrasse jamono ji nga xam ne nag ci la vidéo boobu di tas ñi ñay wax ne daf ko doon violé ndax gis nañ mu mel ni kuy tekki tubayam ba ñoom ñaan ñu sukk ci suuf nee na nag tekki tubay boobu nekkul ne viol la waaye ceinture ga la doon tekki ngir fas yéene caa dóor xale bu jigéen ba waaye lu mu ci mën di doon papaay xale bu góor bi itam nee na moom déggoon na ne doomam jooju di ma jooja daf doon génn ak xale bu jigéen bi waaye dala reelu ko ci woon ginnaaw yoon def na ci liggéeyam nag ñoom ñaar daal dinañ leen di teg loxo mu di Madiodio ak mbindaan mi nga xam ne rek moom moo doon filmer boobu lépp vidéo mbokk yi ñu doon teewlu ci 5M TV Sénégal fii la ñu ndar képp bi la jotaayu xibaar ëllëg rek la ñuy àndaat ak yéen ci beneen jotaayu xibaar jaa ngeen jëf ñu fanaan jàmm. 5M TV Sénégal.